Roni. Jam ak salam len. Fi dama bëgg daw. Ma bëgg nga xawma dégager li bam xow fi. Damay genn dama. Fo dem genn rek dox sama dox. No une fois ma dafa do dem ndax comme que fo yo wër da ngay liggéey. Ah tek def ma xana kon li bi lay fayé wé. Bala bi lay fayé wé wala. Bu demé non. Kon lay na. No kon na la jéwa jox dara rek. Da dafa ma li. Sama compte web bi dama bëgg genn ci ñu xaalisu. Da xam mu ñew. Ñaata? 100,000 baax na. Dem da ngay wañu prêt. 100,000 la. Foko mané baax soko mënu ma dé. Wa kël ma ñew door lool mu dé. Kël mu ñew. Ma dem ñew. Kël mu ñew. Bari na nga rak ba nga mëna di ma jël sa kayit ka dama. Wonyakut yokut lolou mo fi ne bu len beugé nga duggu bu len beugut ndax jox su ben boy bu fi nekkone borom bop bo xna ndal bop bi ndal bop li da reuy ma wultu bi mo tax ma yok ko leli dafa aju kam leli bayam la yor n'est pas mbam la won lay jëri sen dekk dem na ñew day bay bu len mëne duggu bu len mënut ñun waxe koku sax andiwun ñun suñu waxe fay waw bu dé 150,000 lay wax ñun d'accord na ñu ko rek 12 bi ben yoon manam moy katal day ben yon ah oba ci keuru la passion bi di dara mu jamu bego du passion ba ci balé ma ko wé ah amu de ba jaxal balé ma ko wé na ngom bo ko mana baye mo ni gay ci jël suñu matwa yu ma tekk ni bo duggu ba dem ah lay day dem jël suñu bagage ñew rentalé yow bo MC nga nang ta nga yow xana bo ñew sama boy sama boy mo yoro wala sama boy pour nga may fatal bonne ci bir bo pour nga boy nang ta bir nga may fatal boy moli yow xam nga boy moli mais boy ñuuli so ni mom ma ñu amu ñu wax quoi bo bëgg la lay da yow gëndal pa nga waaw ta nga ma dem jël bagage ñew xamatu boy day man lay gess bo yaama duu ci ñu ko sax ëllu 500,000 dem dus ben yoon saw ben yoon lol dafa min dafa neew problème gis nga ñun ñoy wër dañu ñew daan fi suñ doole Sama loxo. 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 Sama loxo.